Pharmacie bi sapeur pompier ana sapeur pompier mi ngi jàpp ci place yi essence la mi ngi tàkk di dem mi ngi tàkk di dem ci seen tàkk day ñëw Ablaye oh pharmacie ba mi ngi tàkk di ñëw sapeur pompier ana sapeur pompier bu dee ñu dégg ñëw leen waaw ci parce que mi ngi waaw ndeysaan mi ngi tàkk di ñëw mais fii pour yu amoon sax ñenn ñoo xamante ne am nañu fii ndox wala inspecteur mais lii mënu ko téye nañu taxaw fii bu leen avancé parce que essence buy tàkk di ñëw la gis nga Ali gis nga mi ngi jàpp ci biir place bi Ablaye mi ngi jàpp ci biir place bi sapeur ñëw leen sont les secours mi ngi dem ci pharmacie bi jamono ji mi ngi jàpp pharmacie bi Ali jàpp pharmacie bi Ablaye pharmacie bi te am na yeneen oto yoo xamante ni am na yeneen oto sax ci ana support oto bi pharmacie bi dugg ci support parce que yeneen place yi nga xamante ne moom sapeur bu dee yéen a ngi dégg wala kenn ku ñuy dégg ku mën a woo sapeur mu ñëw fii nii diggante bi warta sori naan ay du yëpp ci bopp borom ay du yëpp ci bopp borom Ablaye déplacé leen oto yi déplacé oto yi parce que tàkk ma ngay wëy di ñëw xoolal lay wëy di ñëw tàkk bi ma ngay wëy di ñëw Ablaye lii rafetul ci image du Sénégal non wallahi lazim Ablaye Sénégal mérité wu comme diile kii la ñu ñun daal lañu fi gaa gi jéem a jàpp oto baa ngi ñëw seen journaliste bi mu ngi noonu lii lu doon Ali frère jaajëf waay sama population bi ñoom jaajëf population bi ñoom tamit taxaw nañu jaajëf patriote yi ndeysaan jaajëf population bi ñëw nañu ñoom tamit taxaw ñu jàppale gaa yi pour bi la ñu bëgg a li nga xamante ne moom am fii moom mooy loolu dugg na ci pharmacie bi pour médicament yi Ali si day jaar du jeex li metti na ñu ngi yàq rek am na ñuy sànni am na ñuy yàq ndeysaan mi ngi noonu doy na waar Ablaye yode rangada yode rangada te dafa jege courant bi la ilallah ay gis nga nit ñi ngi ñëw ñenn ñi di sotti suuf ñenn ñi di sotti ndox yu koy ay Sénégalais lañu mais Ablaye mu liggéey gaan te waaye am ci meli goyam de am na ay fil courant yu fi nekk boo xoolee am na ay fil courant yu fi nekk ci biir pharmacie bi tamit pour xam lan moo nekk ci biir pharmacie bi loo xamante ne waaye leen lii waay xoolal lii waay jamono jii ñuy wax ak yéen ñu fi doy na waar trop waaye li bokkul waay xoolal lii di bokkul waay sotkan mi ñoo xoolal waaye li bokkul ça fait beaucoup ko bi jur li dafa ñaaw ci
image bu Sénégal wax dëgg ne fa yàlla fii laa jaar ak jaar ko fii. waaw waaw dañ koy lépp lu mun ci jaar rek ñu nee na di ko tànnal li nga xam ne moom yow nañ kay dara nekk foofu dugg leen waaye yow dugg leen ah lii boo lii mu baax wax dëgg yàlla lii mu baaxul ah bagage jàmbur waay yow ah dana manifester ngeen bàyyi bagage jàmbur ah ay Sénégalais ñoo fi liggéey tamit loolu problème la waay ah yow lii problème la waay yow bàyyi leen lii waay yow loolu dafa métti gars yi xoolal waay yow ah waay yow sa problème xoolal ay daje yàlla lii dafa métti waay mais souci de délai de place man tuut waaye parce que élection démocratique mënoo ko defal ñoom te xeexoo ñu ndax lii ñu bëgg a def Sonko c'est antidémocratique et ils savent que Sonko est majoritaire dans ce pays et vous tous vous le savez pourquoi ñun daal dégg naa ko ci kii bi mu wax ko mais ba tey rek mooy le droit de la défense nanguñ ko ko assuré Clédor Ly il fait partie du pool des avocats de Sonko léegi buñ ko génnee gaañ ko ñi ci def mën nañoo démoraliser ak yooyu loolu rek intimidation yi la ñuy utiliser est-ce que vous êtes à l'abri gis naa seen seen syndicat yi seen reporter texte bi ngeen def pour déplorer les conditions dans lesquelles vous travaillez ak manque de sécurité bi nga xam ne mën ngeen a gaañoo loolu lépp ku ne gis na ko waaw. Pourquoi pas su fekkee les conditions de défendre Sonko ne sont pas réunies procès bi nañ ko dàq bu beneen jëm jamono mais saa buñ ko dàqee bu ñëwee nii lay def saa buñ ko dàqee parce que procès bi du dëgg Mame Mbaye Niang li ñu koy jiiñ moo ko def Aliou Sall li ñu koy jiiñ moo ko def 45 milliards yooyu nga dégg ci affaire armée bi ñoom ñoo ko def bis bu set ñu ngi sàcc di lëjël donc lu ñu leen wax boo jàppee ci loxo ñoo ko def boo ko jàppul ci loxo yi am nga ay preuves des mini preuves comme quoi ñoo ko def am nga njort ne ñoo ko def lu ñu leen jiiñ ñoo ko def ba noppi nag di falsifier budget bi di déclarer des chiffres ak des grandeurs macroéconomiques yoo xam ne dara du ci dëkk wala nit ñi dañoo jàngut wala nit ñi ay naxandu lañ Macky Sall nag bëgg a yor lii famille Faye Sall ak dictature ñenn loolu du sotti Sénégal Senghor mënu ko woon Diouf mënu ko woon Abdoulaye Wade mënu ko woon bu soobee yàlla du ko mën parce que il va installer le pays dans une instabilité bu amee nit ñi di ñu liggéey na may nit ñi jàmm nit ñi liggéey ni mu ne di may jàmm démocratie bi ñu assuré ko Macky Sall ne peut pas être candidat wax na ko fu ne ah quand on ne peut pas être candidat quand on a été président et qu'on a exercé 2 mandats consécutifs ñaari mandats consécutifs Macky Sall def na ko léegi on nous parle de 2 mandats de 5 ans mel ni nit ñi nag non ñi vraiment du Sonko lañ yàpp mais Sénégalais yi ci boppam ñëpp lañ jëfut ay nawle le président ne parjure pas la parole d'un président moo ëpp doole sax constitution ñun suñu maam yi amuñu woon constitution mais ku ci masaa dem ci penc mi jël xeet bi samp ko téye ko wax la nga wax sa bopp ak sa baat dong mooy tàggali ko moo tax wax ji rek mais kii lu mu wax tey ëllëg mu dem neneen gars yi mu ngi ku jéem a justice ñu fi caaxaan yooyu moo la jërëjëf mu ca feew continue à faire